l'espace public. S'il y a nuance entre les deux. Il convient de rappeler qu'en tant que député, il serait bon que de temps en temps qu'on puisse s'imprégner des textes qu'on vote nous-mêmes. Ceux qui défendent certaines activités doivent se référer d'abord aux lois qu'ils votent avant de les défendre. Parce que munoo ne yow da ngay voter loi ba pare ñu koy appliquer nga naan lu tax ñu koy appliquer. J'explique pourquoi. Il y a une loi 6750 du 20 novembre 1967 qui réglemente les activités qui s'exercent sur la voie publique. Interdire également nga jël sa table teg ci trottoir bi ci voie publique bi empêcher ñi ñu dox te yéen ñee na ko voté fii assemblée. am beneen loi boo xam ni dafa interdire nga nekk exercer une activité marchande sur la voie publique di empêcher ñi ñu dox normalement wala nga jël sa table teg ci trottoir aki moo mbedd bi te loi bi dafa ne peine yi mën na dem ba 2 ans d'emprisonnement ferme. yow nga voté ko ñëw ñuy dindi loolu nga ne lu tax ñu koy dindi te yaa ko voté ici à l'Assemblée. Ça pose problème. ñun lu ñuy def dañ ko xam parce que c'est des lois qu'on applique. gis nga dëkk wax naa ko keroog commission bu laluwul ci discipline ak ordre du avancer. Le premier levier du développement c'est la discipline et le civisme. lu ñuy wax fii yëpp ci presse ci économie ak lépp bu amul cislaayu yar ak teggin du dem. Discipline ak ordre c'est la base du développement de tout pays. donc loolu ñun dañ ko assumer te dinañ ko continuer incha allah. beneen affaire bi mooy ba ñu ñëwee dañu def benn circulaire à tous les gouverneurs nañu identifier toutes les zones encombrées ñu xool nuñ ko dégager pour que ordre urbain bi ñëwaat parce que terewuñu kenn mu def jaay mais nañ ko teg ci loi terewuñu kenn mu daan dooleem parce que tamit daan doole ak liggéey mën na ànd ak ordre. mën nga ñàkk ba pare set mën nga ñàkk bëgg lu baax. ñun Sénégal lan moo tax ay Rwanda wala ay yeneen dëkk yi nga xam ne comme Éthiopie il y a quelques années ñoo leen rawoon ñoom ñu ñëw jël le dessus ba raw ñu tey parce que discipline lañ dawal ak ordre. loolu moom la ñuy indi fii Sénégal te incha allah dinañ ko réussir. Enfin, je dirais simplement que ku ci nekk bu defee li mu war a def rek dëkk bi dina avancer. yow nga ni mbedd mi mbeddu buur la nga jël sa table teg ci trottoir aki moo ko nit ñi war a jàll ci trottoir bi wàcc ci tali bi di dox en concurrence avec les véhicules ba oto yi di leen fiir. trottoir yi piétons yi ñoo ko moom tali bi oto yee ko moom marché yi marchand yee ko moom dëkk noonu lay doxee. bu ñu ko organiser rek lépp dina baax ñëwuñu fi pour yàqal kenn dañu ñëw simplement pour appliquer nos lois te dañ ko def ci yërmande parce que bu ñu indi woon une réponse pénale telle que le disent les textes à ce phénomène là dina métti trop mais yërmande weesuwul nga am une réponse pénale ba pare di ko def par graduation. donc loolu laay wax ni gouvernement bi ñuy wax ci question désencombrement bi yërmande rek la ci def te boo xoolee Dakar aussi commencé na set commencé na leer te ñun loolu rek lañ bëgg. dëkk bi dox affaire yi set affaire yi leer ko defee Sénégal jëm kanam nekkuñu fi pour yaaxal kenn